maa lay fay di nuyu site yi fi nekk yëpp ku nekk sa tur ak sant di leen nuyu yeewoo nag naqar yeewoo fitna yeewoo triste yeewoo far yeewoo bëgg ndam noonu laa yeewoo tey nelaw ma sama bëri démb yaa ngi nii ba tey nelaw ma ndax stressé ma tey nelaw. lan moo la teree nelaw Pawlish. parce que nag damay doomu Pikine juddoo Pikine yaroo Pikine bëgg Pikine am ndam bëgg Pikine am foo tollu caat na drapeau Pikine jóg moo tax tey direct ma wax loo naqara ma wax loo bëgg ndam boo ma wax loo tey. di wax koo xam ne dafa jara waxtaanal koo xam ne dafa am cër ci làmb koo xam ne dafa bëgg làmb koo xam ne dafa yaru ci làmb koo xam ne dafa am doole ci làmb. man tey bu ne Pikine tey Ama man laay wax parce que man xaw ma lan la yërmande laay ànd ak moom cofeel gi ma am ci moom yàlla rek moo ko xam dama ko yërëm du ñàkkam du dooleem du fitam du alalam mais dama ko yërëm nit ki dana ëppale sa nga yërëm ko. nit ki ñàkk sa nga yërëm ko nit ki am sa nga yërëm ko mais dama ko ñeewantal te ma ñeewantal Ama dañ ko war a jàppale ci làmb ñi ko war a jàppale surtout ñi nekk ci biir këram ñoo ko war a gën a taxaw ci làmb xale la xale day ànd ak fubu xale day ànd ak doole xale day ànd ak fubu xale ba mu doole day ànd ak fubu moo tax ma ñeewantal ko ci làmb kese dama ko ñeewantal ci làmb waaw. mais démb face à face bi am na ñu gis ni nga xamante ni noonu la demee xeex bu métti ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Franc waaye vidéo yi nga xamante ni jot nañ koo gis mu mel ni Ama dafa am ku ñëw indil ko benn affaire mu xëpp ko ki nga xamante ni moo di Franc ci la Franc république daal di fayu xeex bi daal di tàmbali mais bala ñu dugg foofu yëpp est-ce que ni ñu attamé combat bi ñoom ñaar ñëpp baax na. ni ko waaw xam nga bëre c'est-à-dire da ngay am benn tàkkusaan ñu fay la ay millions da nga war a nekk noble nit a ki liggéey 60 ans wala am 2 millions nga liggéey ci benn jour yàlla may la ci ay millions da ngeen war a nekk noble làmb dañ ci war a tere bégu naaw fu mu dal da ngay yàqu kenn mënu koo tul ci àdduna làmb dana war a doon noble noonu mën ta weesu yow ngay góor sa moroomu góor yëkkati ay millions fay la noble fan la mën a weesu yem nit a gi nekk ci club di football weer ba weer la lay fay làmb ci benn tàkkusaan la lay fay 100 millions noble mën tawee su loolu ñoom doon war a xam ni ñu doon xam ne dañoo am ay référence xam ne xale yi dal xool ci ñoom xam làmb ñëpp koy seetaan mag liir ñëpp koy seetaan dañoo war a doon noble ñu fay la ay millions nga nekk di xeex mbégu naaw naa yi dàqi non man gëwuma loolu waaw gëwuma loolu man gëwuma ko ñi tëgg làmb tamit nañ xam bu nit di indi mbërëm nañu loo xam ne arme la mbégu naaw naa mën tawee su arme danoo jàpp ne paga rek ay arme mais béykat naaw mën tawee su arme ci àddina dañuy téye seen béjjén yi béjjén daa fu mu yem luy génne ci nit wala di génne ci xar wala di génne ci mala wala muy rey xar rey nit loolu moo gën a danger ci àddina béykat naaw ku ne xam ne béykat naaw ni mel ci àddina fu mu dal day bënn nañ koy interdit ci làmb. mu mel ni Ama dafa maanaam dafa am ay gàllaaj yu muy takk yu koy xabtal. Ama xaw ma daa am lu koy xabtal xaw ma leen la koy xabtal. mais làmb ji fi la war a doon mbër ba faw làmbam ji ci la war a doon mbër ba faw man du ma ko jox du ma koy blâmer ñi mu dëkkal fi mu yeewoo fu mu juddoo fu mu màggee ñoo ko war a jàppale ci làmb ji taxaw ko mooy mu taxaw boppam taxaw nit nag bala ñu laa taxaw da nga ñu ko taxaw sa bopp yow di entraîner heure di yeewu heure di lekk heure di tëdd heure Franc mi heure a koy daan Franc feccu daanu ko tuus bu rëy daanu ko Franc xeex daanu ko Franc xam nga lu koy daan nga teel a tëdd teel a lekk teel a nelaw am hygiène tranquille am hygiène boo xam ne yow yaa ko mën a am coffre normal Franc coffre a koy daan Franc fit a koy daan Franc doole mënu koo daan xel a koy daan ak kattan ak mën-mën ak sañ-sañ mooy daan Franc Franc mi ma gis mu ne nag bu feebar Franc mi ma gis na yëkk nga xëcc ci loos mu ne tegg nga dóor pour arrière nga kii arrière kon Ama képp ku dëkk Pikine na nga taxaw Ama man de lamb ji jar na ma ay millions barke Seydina mu xam lu mu laaj dama ko def parce que dama bëgg mu am ndam lamb ji dama bëgg Ama am ndam parce que Ama dafa war a am xaalis ci lamb Ama day partager 24 heures ci 24 Ama day joxe 24 heures ci 24 kon lamb ji da ci war am ndam képp ku juddoo Pikine yaroo Pikine taxawul Ama taxaw bi nekkul muy ngeen di daje di waxtaan déedéet entraîné la nga ko war a sant teel a tëdd teel a yeewu teel a lekk teel a nelaw teel a dem entraînement loolooy daan Franc billaahi wallaahi wa taala dama ko musuma farale nii
lamb ci doomu aadama dama ko faral lamb ji damaa bëgg mu am ndam. mais Ama ñu gis ni tamit Franc dafa mel ni dafa wéet démb ci face à face bi ba maa ngi for sax ci ay écho ñu ni ki nga xamante ni moo di le roi des arènes mer na ne bu face à face amaatee dina dem parce que ni ñu def Franc neexu ko. su bu face à face amaatee lu mu fay def. dem taxawu point. taxaw loolu lan la fay taxaw mooy face à face ak Arma lu si yoonam du yem fi mu ko war a yemloo Franc bu wéetee waa passé la ko wéetal Franc bu amul bayre waaw Franc Franc dafa amul bayre ci boobu amul bayre Franc moo amul bayre xaw ma lan nag xaw ma lu mu sangoo la xaw ma lu mu diw mais amul bayre démb wéet na ci làmb ji loolu démb gisuma kenn ku dóoral Franc Franc mooy dóoral boppam mooy àtte boppam mooy xeexal boppam mooy ñibbil boppam mooy demal boppam làmb ji xoole xeex bi Franc mooy dóoral boppam kenn gisuma ku dóoral Franc gisuma ko àtte Franc gisuma ko puusante ak Franc mooy puus boppam mooy dóor boppam mooy arrière boppam mooy waaxul boppam mooy këpp ndox boppam mooy def lépp boppam nga xam ne kon wér na ci làmb nit nag boo nekkee ci ab gox nga nekk foofu leader fi nga dëkk da laa war a jox cër jox ko lépp moom parce que wér na ci làmb ji loolu da cee wéet te nag booy représenter drapeau parcelle waa parcelle yëpp jóg waaye waa parcelle moo luñ bëgg seen àddina mun a bëgg naa bañ a cuujam nan ko jàppale Franc gisuma démb ku mu àndal ci làmb ji moom rek moo ànd takk lu rouge li mu àndal lu rouge loolu la àndal gisuma mu ànd ak leneen lu rouge loolu ànd ak ndoxam boobu mu yor këpp ko Ama loolu la àndal waaye nag bu dëgg neexee yàlla borom kattan la xaw ma lu muy lekk na xaw ma lu muy naan waaye lekkam wóor na naanam baax na borom kattan dëggantaan jaay la di xeex ñeenti personne dawoo areeroo puusoo doon nañ la fu ne ku doon nañ la ko nga xam ne kii borom kattan la Ama war naa xool tëddee war naa xam ne kii ma doo démb ku am kattan la comme doole la moom it lii war na koo yee mu gën a liggéey lii war na ko yee mu gën a teel te yéen ñi dëkk ak Ama ngir demi Seydunaa Muhammad dama leen koy ñaan ngir yàlla ak yonent bi bàyyi leen ko muy nelaw di teel a lekk teel a tëdd Ama bu teel a lekk teel a tëdd bu dee làmb ji du dóor Franc ba Franc tëdd yàlla ma gisante Rasulullah yawmal qiyaama na teel a tëdd tànk mi ngi topp fu bu Pikine sëll bu ndaw nga topp sëll bu ndaw Ama Fadam Franc sëll bu ndaw du ko daan de sëll bu mag a koy daan sëll bu ndaw yàgg na loolu xeewi na da nga ko wax sëll bu mag loolay daan Franc sëll bu ndaw daan ko de lu leer laa lay wax Franc loo sa wi nga xam ne dafa mel ne bëri ko buñ ci samp bëri ko ba ànd ak ceeb loo sa wu di ji wi kaat bakkanam bi nga xam ne moo raw tànku Ama kon kii wax ju bari daana ko def ay fecc daana ko ba pat daa xam ak kii la koy daan teel a lekk teel a tëdd teel a nelaw na entraîné Pikine na entraîné su entraîné pare jël oto ñëw taxaw fu muy tëdd waaye na dem génn Pikine dem tëddi feneen pour muy teel a tëdd Pikine amoon nelawukaay dafa am ndax jarapoto Ama bàyyi fa du sax kii ponkal mi ki mel ne gourdin non papa xale bu ndaw bi ki mel ne gourdin non xale bu gàtt bi ku gàtt ki Demba Baldé mi ngi fa kenn du noppalu foofu ànd ak ñoom zigiri 24 heures di fa tëgg foofu mënoo nekk foofu di bëgg a daan mënul nekk zigiri Demba Baldé mënoo nekk foofu di daan ak ñoom non maalaw fële la dëkkee ci ginnaaw waaw j'ai comprendre na mënoo nekk ak zigiri nekk ak Demba Baldé Ama du am hygiène du nelaw mënut a nekk ci àddina lu war a lekk kii lekk ko kii nu sax Demba lekk ko Pokola lekk ko zigiri lekk ko paate lekk ko kon na mu lekk Fadam kii lekk koy daan lekk gu baree koy daan teel a tëdd teel a naan mais fu dem a nekk ci bool fu paate nekk ci bool fu kii zikiri nekk ci bool fu Pokola nekk ci bool Ama lu muy rek régime am du baax lekkam du baax heure bu entraîné nañ ko génn Serigne Mor Thiam jël ko en charge jël Péro jël ko en charge nan ko jàppale xam ne kii mbëru Pikine la. mais est-ce que Ama dugalul ki nga xamante ni moo di Franc ci combat bi parce que waat bu rëy bi nga xamante ni waat na ko démb ñu bari nee nañ dafa juum nee na barke sama bàmmeelu baay damay daan kii ci 30 secondes. waaw parce que li tax soo gisee ma wax loolu tey c'est-à-dire damaa bëgg Ama am taxaw xam ñu dugg ci affaire bàmmeel ñu Ama Ama ñu gën koo taxawu. Ifra ngir jëm rasulillahi régime Ama jël leen ko ngeen jël ko taxawaay di teel a tëdd teel a lekk teel a naan
Aliou Fall ngir jëm Rasulullah xam nitu yërmande te nit ko baax nga ak Serigne Mor Thiam ak Del Piero jël leen ngeen taxu Ama Ndiaga Oro lamb ji lamb Pikine la lamb askan la lamb ji day metti lool lamb ji lamb Ama gi soo ko am combat ci àddinaam combat bi moo koy jëmale ba àddina tukki mu nekk champion di d'Afrique wala champion du monde lamb ji nag pour nga daan ko il faut ngay teel a tëdd teel a lekk teel a naan teel a yeewu teel a dem entraîné pour nga am loolu mënoo ko amee fële fi Zikiri nekk fu Paate nekk fu Demba nekk fu Pokola nekk loolu mënta nekk pour daal lamb ji entraîné Pikine bu la neexee parce que fa nga juddoo fa nga yoroo waxtaan bi ba heure tëdd nga dem tëddi lekkaay Pikine yëpp nga bàyyi ko may nga yeeg dibiteri yeeg yëpp bàyyi ko nga ñëw di lekkee fii di tëddee fii di yeewoo fii di lu xew defee ko fii pour noppalu mais munoo nekk fa loo lekk dinañ ko lekk loo naan dinañ ko naan fooy tëdd yéenay bokk tëdd kon nekk champion nga te lamb ji suñu lamb la man billaahi wallahi lu ñu laaj dinaa ko def barke Seydina Muhammad parce que damaa bëgg mu am ndam parce que dama ko bëgg man damaa bëgg Ama maa bëgg mu am ndam lamb ji damaa bëgg mu am ci kii ñi nekk ci lamb ji reporter nag yée lay jaxasi nit ñi yée lay jaxasi mbëri te bu amee nga daw xoola Fadam dawam bii mu daw mu mel ne oto ndaraan. kon kooku Fadam la. Fadam xam nga yow ni nga toll Ama ëpp la Fara ëpp la bay entraîné ponkal mu ne bëxër ña daw yaay ni jaxase yée lay daw yée ni boole yée lay daw buur moom ni mu toll moom ku ko laal mu génn àddina Moussa Mbaye moom kenn xamul ni mu toll yéen mënoon leen jaxase mbër bu xeex amee ngeen daw yéen ñëpp ngeen téye seen làmmiñ noppi nooy mu ne encadré ay ponkal bu dara amee man sax ñooñu mënu ma leen nattaamee Fadam ak kii Modou Mbaye ak buur moom mi ngi mel ne kaas mais Fadam ni mu toll mu mel ne gourdin yow ni nga toll ngay ni bëxën ñi ma ko jëlee bëreet jiital sa deq jiital sa bopp ne bëxën ñi daw Fadam xoolaatal li ngay def ci làmb mënoo jax ci nit ñi pare bu dara amee nga daw. ñaar yi rëy Fadam. Fadama raw booyin daw mais ngir jëm rasulillahi maa ngi encore une fois Ama encore une fois Paate yow laay waxal Paate yow laay ñaaxaat Paate yow laay dimbali yow laay gën bëgg nga sa rakk yërëm nga ko taxaw nga ko bàyyi leen ko muy nelaw ngeen bàyyi ko mu récupéré lu mu nar a lekk ngeen lekk ko lu mu nar a naan ngeen naan ko fu mu nar a tëdd ngeen tëdd fa lu mu nar a am ngeen am la ko seen bopp da ngeen koy bàyyi mu dem ak xelam entraîné ñëw tëdd lu mu nar a lekk ngeen bàyyi ko mu lekk lu mu nar a naan ngeen bàyyi ko mu naan mënoo bëgg Fara loo bëgg a lekk bokkoo Paate bokkoo Fadam bokkoo kii Zikiri bokkoo Demba dégg ko loolu mënut a nekk da ngeen koy bàyyi mu lekkam naanam am hygiène tranquille ngeen bàyyi ko mu dund combat am cause combat am bu ko kenn perturbé parce que Franc perturbé daanu ko de Franc ñàkk a lekk daanu ko de da ngay lekk xam fi ngay tëdd xam fi ngay lekk xam fi ngay naan Pikine nag ñëpp ko bëgg ñëpp ko faral mais combat bi du combat àddina la yow yaay mën a jël say décision bopp boo entraîné ba pare nga dem teel a tëdd teel a nelaw sa téléphone nga teel koo fay bu yor téléphone bi envoyé message da ngaa bëgg ay message bu envoyé ay photo bu loolu yëpp nga bàyyi ko wut téléphone Nokia yu simple yi envoyé ma la statut envoyé ma la vocal envoyé ma la message parce que Fadam yooyu daanu ko foo nekk chéri yooyu yëpp daanu ko de yow yaa war a toog xam ni combat bi combat capital la combat bi dama ko jël en charge nga toog dëggal say tànk entraîné yokk ko say cuisse ba mu am ni Ama xale la ni mu toll nii doole xale la ni mu mel doole xale la Franc moom doole romb na ay doole Franc man daa foog ne ñey bu teg ci ab lamb la daan yomb njaago yëpp génn nañ pour jàppale ko képp kuy njaago génn pour jàppale Franc képp kuy njaago génn pour jàppale Franc ñun tamit nañu génn pour am na njaago yu faral seen Ama am na njaago yu faral Franc parce que ñun ñëpp benn lañ isee ko mais lamb bi lambu capital la lamb bi lamb dëkk la lamb bi lamb addina la lamb monde bi la lamb ji lamb capital la normal lamb ji lamb la lamb ji sunu lamb la képp ku dëkk Pikine yaroo Pikine lamb Pikine la parce que li Ama wax démb dafa rëy. lu mu wax. Ama démb dafa waxee xol dafa waxee xadar dafa waxee sañ-sañ dafa waxee mën-mën dafa waxee naqar dafay waxee bëgg lépp ku ne day juum dafa juum démb li mu wax ci bàmmeelu papaam. kër papam la bëggoon a wax yàlla dafa juum nit ku ne da ngay juum ba mu waxee dañ ma damaa bëggoon wax sama kër papa ñu waxtaan nañ man mu mënoo damaa juum parce que xol laa waxee sama kër papa laa bëggoon a wax mu wax bàmmeelu papam ku ne xam na ni papam liggéey na fi loo xam ne caat na du fay def na fi loo xam ne du fay moo tax ay doom tey kii mooy jël ak ay sëtam ñooy jël ak ay doom ñoo topp ay tànkam ba yàlla may leen li ñu am nit ku ne da ngay juum
nit mën na nekk ci am néegam di ñaankat bu rëy soxor nga wax bàmmeelu papa rek mu ne xaaral ma defanteeg moom te yorom nekkul ci làmb nit ki tey mën na nekk ci néegam dégg li Ama wax rek mu ne xaaral ma sot ko te yorom nekkul ci làmb moo tax boo leen di génne te di wax boo leen di waxati ci làmb dina xool li ngeen wax lan la bàmmeel du caaxaan bàmmeel dafa rëy nit ku ne xol la waxee te nit ku ne da ngay juum nit ku ne ku ñu laal sa ogri nga wax ku ñu laal sa xol nga wax ni Ama waxee xale la waxee yëfi xale la waxee làmb dafa seytaane làmb dafa tëradi nit ki mën nga ko mën mu daan la nga mën ko mu daan la nga jiital ko mu daan la nga mën ko ci làmb mu daan la xol la waxee te nit ku ne day juum dafa doon wax kër la waroon wax kër la bëggoon wax bàmmeel dafa rëy nga ci génn tuubli ci loolu parce que baayam la bëgg dafa bëgg papaam bëgg ay waajuram bëgg ay mbokkam mais nit ku ne da ngay juum Ama dafa juum te nangu ne dafa juum xam ne dafa juum affaire bàmmeel nekkul ci làmb affaire génn àdduna nekkul ci làmb affaire feebar nekkul ci làmb affaire police nekkul ci làmb affaire hôpital nekkul ci làmb la affaire xale la benn takkusaan day jeex ci heure pare ci heure noppalu ci heure mu jeex ci heure li mu waxee bàmmeelu papam dafa rëy te nit ku ne dafa juum ba ma ko woowee dañ ma damaa bëggoon wax sama kër papa mu juum na nga wax bàmmeel ak kër wuute na yal na ko yàlla may fii mu tëdd yàlla xaare ko àjjana sunu maam Fallaye yal na ko yàlla defal jàmm yan wi di nga ko am sa doom mi lay topp say tànk bëgg gi mu la bëgg moo tax mu ñëw dogu ci loolu mais dafa juum képp kuy nit xam ne da ngaa juum bañ ko laajee ba ma ko woowee téléphone laaj ko ci téléphone Ilfra dañ ma damaa juum damaa bëggoon wax sama kër papa léegi nag ñu jéggal nañ la ci loolu waaye yal na la yàlla may ndam bu dee fit mooy maye ndam di nga ko am bu dee ci la tëdd mooy maye ndam boo ko deful doo ko am ndam bu dee lekk ba suur mooy maye ndam boo ko deful doo am ndam bu dee tëdd sa xel dal boo ko deful doo am ndam nit ñi bàyyi ko muy lekk bàyyi ko muy toog xalaatam bàyyi ko koos te ngir yàlla paate li ngay doon ci làmb ji bu ko indi keseng boobu bu ko indi Ama bu ko kenn perturbé ci làmb ay indi loolu fi xale yooyu Ama foog ni xale lay bëril te Franc mi ma def du xale loolu ngeen indi ko affaire naan keleng bu ko def ci noppam bi parce que Franc du xale bu ñuy bëri looloo ko rey ci ko Modou Lo indi ko affaire xale bi mu jàpp ne xale lay bëri naka te du xale looloo ko rey bu leen ko indi leen luy xale indi ko yëfi mag indi nañ ko yëfi mag nga xam ni gàllaaju mag dafa am lii gàllaaju xale loolu ñu def ci noonu keneen jox ko paate mu topp ba Ama jàpp ne xale lay bëreel moo tax mu topp Modou Lo ci fu boobu ba Modou Lo def ko li mu def bii muy ñëw bu mu indaale affaire keneen na indaale yëfi mbër indaale yëfi soose indaale yëfi jàmbaar parce que jàmbaar la man maa ngi sa ginnaaw lu làmb ji laaj dinaa ko te barke alxuraanu karim mais Pawlish waat bi nga xamante ni moom la Ama Baldé waat parce que il faut que ñu taxaw foofu nit ñu ci bari duñu comprendre fan la dëgëre tolloon ba mu waate noonu. waaw parce que xale bu ànd ak fubu la xale bu laal la xale boo xam ne dañ koo laal ci xolam yaay waat yu rëy yooyu mais ba muy waat gisul woon gisul Franc Aziz la tegoon Franc ni mu foog ne Franc moo taxaw noonu ci wetam waaye ba mu gëstu ba gis Franc ci la xalaatal xelam ne 30 secondes dafa gaaw ci la xalaatee xelam xalaat ba bay waat gisul Franc de Franc ki toog ba mu Aziz la tegoon Franc moo tax mu taxaw di waat noonu Aziz la tegoon Franc mais gëm naa ni gëm ak capacité mën na lu raw loolu mais ba mu demee ba xool ba ma woowee Ama ne ko am mu ne ma non damaa juum kii laa ko wax sama kër papa Franc mii kenn du ko waatee do bilaay Franc yaanu la jël nag ay Franc nu ñu fexe ba génn ci yow waaye dinañ génn ci yow jàmm de dinañ génn ci yow jàmm ba Ama di waat gisul Franc Aziz da tegoon Franc ni mu taxee mu foog ne Franc mais ba mu gëstu ba gis Franc ndaaw ci da xalaat rek yokku na temps bi mais Franc mii moom it ba mu gis Ama xam du naan dama koy daan ci 30 ba mu gëstoo dafa foogoon ni Moussa Mbaye la teg Ama ku nekk rek retour verso la mooy mu juum ni yokku temps bi ne une heure de temps ñoom ñaan ñëpp dañoo fubu leen dal fubu kii dafa waat yu rëy mais ba mu xamee ci la dama juum de Pawlish sama kër papa laa bëggoon wax man nangul ni kër papa la doon wax te xale boo dee ànd ak fubu te xale boo nekk ci làmb ak li ngay jël ak li ngay xaftal ak li lay sol garab yi lay sangoo li lay def yëpp loolu xaftal mën tawee loolu mu juum wax bàmmeel mais bëggul wax bàmmeel ab ba mu demee ba ci biir dama bëggoon wax Pawlish sama kër papa yal na ko yàlla defal jàmm yàlla ko am ndam kër papam la gën a wax nit ñi ngeen jàppee ko noonu kër papam la doon wax waxul ay bàmmeel Ama nekkul foofu yal na ko yàlla may ndam te day am ndam lamb ji pare naa ci ba teg ci juróomi million pour Ama daal barki Seydouna Muhammad billahi wallahi 5 millions man ne dinaa ko may ak ma sul sama ndey dinaa ko may 5 millions ak ma sul sama ndey dinaa ko may billahi dinaa ko may 5 millions Ama su dama ko bëgg man dama ko yërëm parce que dafa mën a partager kon pare nga pour génne ay même bu la waxee ay sarax nga génne ko. luy saraxu président laa lu génne ak rey
ak ay reen di affaire yooyu mais luy sarax loo xam ne ay boisson la kooku ay mand rek yooyu naa ko génne mais ay sarax yoo xam ne yu métti la moo génne de ay nag yooyu moo génne de ay boisson ay kenamante ak ndox mu sedd ay sarax yu seer ay nag yooyu moo génne de waaw yooyu dafa seer ay gileem yooyu moo seer non non mun naa ko man damay daanu yal na ko yàlla may jàmm daal